wax sama mbégte tey teew fii ci cérémonie bii nga xam ni dañ ko def concours pour wax dispositif yi ñuy raxasee loxo. xam ngeen ne mas bi mu ñëwee ni mu dale ci dëkk yépp la dale ci suñu réew nag macha allah jël ay matukaay yoo xam ne ni tax na tey ñu lal bant waaye feebar bi wàññeeku na bu baax. waaye loolu nag du tere ba tey ñu ngi ci feebar bi ñu continuer jël suñu ay matuwaay pour que feebar bi jeex ba faw mais aussi feebar yu mel ne moom yi nga xam ne ñàkk raxasu moo ko jóge ci suñu réew mais jóge ci àdduna bi. loolu moo tax suñu ministère décidé organiser concours may féliciter ñi ko def ñëpp mais suñu partenaires yi ñu ci gunge mais li ci am solo ci concours bi xale yi muy école yi ak xale yi nga xam ne dañu nekk ay artisans dañ leen ci boole ci fukki région ak ñeent ci Sénégal fukki région bokk nañ ci concours bi. loolu nag nekk loo xam ne nii lu am solo la ñu ma gis léegi lavage de mains yi nga xam ni xale yi defar nañ ko muy wane ne suñu ndaw ñi ak suñu école yi am nañ xarañte pour mën a créer mais gannaaw bu ñu créer nag liñ ci jublu mooy li nga xam ni moom le président de la république taxaw ci démb gën ci taxaw tey muy wàllu xëyu ndaw ñi pour que xale yi mën a am xëy à travers exercice bi te xëy bi wax nañ ko du rek di xëy di liggéey di wàcc ñu lay fay par weer li tubaab di wax emploi salarié dañu war a ñaax xale yi tàggat leen ci ñu dem ci seen yëfi bopp ñu tuddee ko entrepreneuriat. loolu moo tax ci biir programme de formation yi nga xam ne moom la ñu am ci suñu biir centre de formation yi ñu dugal ci module entrepreneuriat parce que ndaw bi mun na jàng mun na am xam-xam mais buñ ko tàggatul ci nu mu yore yëfam du ko mat te concours bii ñu def dafa bokk ci lu mel noonu. kon boog concours bi wane na ne xale yi am nañ xarañte am nañ mën nañu liggéey muy xale bu nekk ci école mu nekk ci artisan muy góor muy jigéen may tax rafetlu bu baax xale yu jigéen yi nga xam ni bokk nañ ci concours bi. li ci des rek mooy ñu gunge leen parce que suñu yéene mooy gunge leen pour que non seulement ci wàllu raxas loxo ñu mën a defar seen yëf mais ci yeneen produits yu mel noonu ñu mën a defar seen ay produits pour mën ko jaay pour mën a dund de leur activité. suñu partenaires yi ñu ngi wax ne incha allah ñi nga xam ne nii gagné nañ ci concours bi ak ñi nga xam ni participé ci ñi ñëpp suñu yéene mooy jox leen marché boo xam ne ni ñu mën a defar ay junni prototype yóbbu ko ci espace public yi yóbbu ko ci école yi yóbbu ko ci poste de santé yi yóbbu ko ci grand place yi pour que nit ñi mën a dugal ci seen bopp raxas loxo gannaaw bi nga xam ni feebar bi jóge na fi. kon boog damay féliciter bu baax ñi nga xam ne ñëpp ñoo ci bokk jóge ci région yu sori Sédhiou Matam ak yeneen région wax naa ko fukki région ak juróom ñu bokk ci concours bi. ñi gagné ñu ngi leen di jaajëfal mais ñi gagnéwul aussi ñu ngi leen di encourager parce que li amoon solo mooy bokk mais ñu xam ne programme bi nga xam ne dañ koy continuer pour jox leen ñu defar ay produits yu mel noonu ci dëkk yi ñu nekk dina tax ñu mën a dund ci seen ay activités. parce que jàpp nañ ne tey ndaw ñi war nañ leen tàggat jox leen métier mais tàggat leen pour ñu yore ni ñu yore seen yëpp muy wàllu entrepreneuriat pour ñu mën a fu ñu mën a nekk ci biir réew mi mën a def seen activité mën ci dund. kon boog maa ngi féliciter ndaw ñi bu baax di leen encourager di profiter encore ci antenne bi pour wax ne tey état du Sénégal teg na ay jumtukaay yu bëri yoo xam ne nii xale yi war nañ mën a dem jàng métier am métier ñu tàggat leen ci ñu yore suñu yëpp mais aussi am ay dispositifs de financement. ci loolu maa ngi ciy féliciter bu baax le secteur privé bi nga xam ne ci wetu état la taxaw pour gunge ndaw ñi pour ñu am métier mais aussi mën a am seen yëfi bopp pour dund ci seen activité. di wax kon ñu ngi joxe rendez-vous très bientôt pour yeneen produits yu mel nii liñ ci jub yëpp mooy tàggat ndaw ñi waajal leen pour ñu dugg ci seen ay activités bopp au lieu que ñu nekk les salariés ñu mën a nekk ay employeurs ñoo xam ne dañuy mën a jël yeneen xale kon boobu maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam.